aduna delu nanu woor ak woor gu bon kii ku ko jàpp daa xamul kii moo ko bon bokkul ma duniyaa moo ko soof te moo xasew acam-acam moo ñàkk ngor te moo ko sew ay waay wu yaay wuy sama ndey keelim nu def bu doon jigéen buy soolu neew kon du nu def Cheikh Moustapha Absa Cheikh Moustapha Absa Cheikh Moustapha Absa satu Birahim bala jël Cheikh Moustapha Absa ku baax ka moo ko jël borom maxaama waaju am teranga sun tabba dem na waajam leranga garabu bayti ga demaan na bayte kada keral waa daaru kii mooy mufti dimbali kat la ab tab la woon te am njariñ daa xam njariñ te taalibeem du ab karim jàngalekat akub imaam ak noddukat ñëpp a ngi jooy tabanga tey ngir moo ko kat waa daara kaamil ga ca bayte ñoo ngi jooy mboole masaakiinu ak jirim nee na nu wooy ku baax la woon ci daara ak sëñ daara tey bàyyi daara dem na ak sëñ daara nee na nu bis Cheikh Moustapha Absa nee na nu bis jàngalekat ñëw na ci moom di sàkku mbaar bam ko joxe moom dafa lu mu sa ñëw ca kër ga day xëy di joxe nit ñépp ñëw ku ne di laaj ku ney fexe ay këri kër la yoraloon ay dépasse te gàddu woon seen ordonnance ak seeni paas ku neewe wax Cheikh Moustapha Absa ku neewe wax ku neewe wax bari njariñ taam xikam ji koy sëriñ mooy am njariñ jaab dëkkam fukkeelu fan ci weeru koor la fardoo waxtu marax daa dog ba noppi dëddu guddik àllarba def fukkeel ci weer waa laaj naa ko doomam sëñ Xalil mooy weer wa daa digle woon ku di murit jàngal ko Qur'aanu ak xasiida yi jagleel ko sànkul dundam moom ay jëfam mooy yóbbulam te sowdul taqwaalam daa am xikam bangaaj bu rey faq na tey ca daaro kuy daaru daaro lii de doy na waaru maga ngi jooy gone ngi jooy ñëpp a ngi wooy kadaaya fal ak nit ku rek gag waaju yooy wàññiku naa ngir xam ni buur lu mu dogal daa gënte kat mbindeef mënul sañul xamul jal naa ko mbooleem kuy njaboot ak waa këram siyaare naa ko sëñ Xalil kaam gërëm siyaare naa ko soxna moomi Saaliwu jàmbaari Seex Moustapha kay muslimu kay ay di bàjjan kadi maam tey saa goro da la liggéey ca kër ga bañ naa day xaru yal na ko buur bi yokki leer ak maxfira mu am ridan wa rahmatan wa safira wa ahla bayti gasa daaru am nanu gan kamanu gan tamandakam fi mastakam Cheikh Modou Awa Balla Mbacké moo ko juru ndey Absa di waajuram ñii ñoo ko yor Cheikh Moustapha Absa daaro ko so la jànge woon Cheikh Mahmada daa wanu lépp fóore la woon la ma bada man seexu naaka maa ko way ngir ngërëm te gudd fan te wér tam dërëm man ki ma jàngal sëñ Xalil
koomam la way na arab way wolof koomam la man xam mu naa ngir sang bi xar baaxam mënee su ko wax ci kayit ngir baaxam ngeen ngi mi def man julli naa salmal naa yaag say saxaaba rabbana aslam na yàlla dolli leeram